asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci weeru ramadan bi dugg si yàlla ñaan yàlla defal ñu ci tawfiix bañ man cee màng yiw bu ci yàlla dëxëñ te yàlla sàmmal ñu ko. mbokk mi laaj nee na foo ci lu mel ne bëloot ak carte ak damiya yu mel noonu nga xam ne du am xaalis waaye dañ koy foyee ñu rek ci bëccëgu ramadan ak budul ramadan muy laaj luy àtteem. waaw bu dee lu mel ne damiya de moom li ci borom xam-xam yi wax mooy dafa xaram moom li ñuy wax nard shir ñoom foofu lañ koy dugal borom risala waxoon na ne dëgganut nit ki di fo ci nard dëgganut muy fo ci shatranj dañuy wax ne yooyu foy majuus la ku koy def yaa ngi dundal sunnay majuus yi nga xam ne ay jaamukati sawar lañ tax ñu ne dëgganut ci ab jullit ndax xadis bi wax ne ku fo ci nardashir dañuy wax nardashir mooy nard dañuy wax ne yooyu ay wureeg ay yooteeg ay dem yëpp ci buntu boobu lañ ko dugal dañuy wax ne képp kuy foye yooyu yaa ngi mel ne kuy cuub sa loxo ci yàpp mbaam xuux ak deret beneen xadis bi wax ne képp kuy fo ci nard mooy na yàlla akub yonent foofu lañ ko teg wax ne ñoom foyu aram la kon yooyu moytu ko mooy li gën ramadan ak budul ramadan nag ndax di sànq ak dund te njëriñ lu bari nekk ci ñaare wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne dafa tollu diggante ba dugg na weeram am nag ndox muy génn ci kanamam ngi laaj ba xam dana ko tey julli ak ndax dana tax du mën a woor jigéen ji toll foofu de buy waaj a am doom am na ndox muy génn ci moom léeg-léeg ndox moomu ñu koy tuddee xaat yi day yàq njàpp bu ko jigéen ji gisee bu dañee war naa raxas jeexit ja ba noppi jàpp su bëggee julli waaye nag jotuwut koor bi dara mi ngi mel ne gaanuwaayu wala mu aajo wa demoon nag am njàppam la yàq waaye du yàq koor wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ilimaan joo xam ne mooy jiite ajjuma di xutba waaye nag balaa mooy njëkk jàng bayaan bi it mooy def bayaan bi bu noppee door xutba ndax jamono yi ñu def bayaan bi nit ki mën naa def ñaari rakkaay yi mu nuyoo jàkk ji balaa toog ak ndax diggante bu xutba bi noppee njëkk ñuy taxawal di liggéey nit mën na faa julli ñaari rakkaay yooyu. waaw bayaan de am njàngale la lu am njariñ la waaye nag yorut atteb xutba mi nga xam ne bu ñu xasee bay def moom lu dul déglu ko dëgganatul loolu ci xutba bi la mooy bu ilimaan toogee ci minbar bi ñu tàmbalee noddu dafa tàmbalee foofu la xutba bi tàmbalee waaye waxtaan wi ko jiitu nag ilimaan di ko def wala keneen di ko def du tee nit ki bu agsee ci jàkka ji ñu sant ko mu def tahiyatul masjid amma bu ñu xutbaa ba noppi nag diggante boobu ñu taxawal julli gi moom tahiyatul masjid sunna la ci kiñ ko sant ci moom kiñ ko sàkku waaye ki ñëw fekk ilimaan di xutba nekkatul sunna ci moom dañuy wax ne tahiyatul masjid sunna la boo duggee ci jàkka ji ci waxtu naafila dagan nga fas yéene toog ci jàkka ji te fekk waxtu wa naafila dagan yow nag bi ngay julli ci masab Malik bi ngay dugg ci jàkka ji fekk ñu tàmbalee xutba booba naafila dagantul ci yow kon santatuñ la ko kon da ngay ñëw toog déglu xutba bu noppee nga ànd ci julli gi wallahu taala alam moo ko muy laaj nee na ñi bënn seen làmmiñ wala seen bakkan di ci def ay jaaru ngir taaru luy atteem ak li ñuy wax tatouage nee na luy atteem. waaw bu dee bënn ne bokk na ci li ñuy tere ci lislaam moom mbugal aw yaram ngir ab taar loolu moom lenn lañ ci maye ci luñ xam muy am nopp nañ ko bënn ngi takk jaar loolu fekkoon nañ sa jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi daan nañ ko def. amma bu dee yeneen yu dul yooyu nag ay làmmiñ ak ay bakkan ak ay jumbux ak yeneen yëpp moom li gën mooy moytu ko ndax bu fekkee ne loolu nga ci mu dëgënu te ñaar yooyu mu ci loolu dëgënu bu dee luñ ci jam la loo xam ne day dee loolu mbugal aw yaram la ngir ab taar loolu dañ koy tere. bu dee tatouage it nga xam ne xeetu ñaasu la bu fekkee ne lu ñuy jam yaram wi la di ci def ab matière boo xam ne day tax mu soppi dara loolu daganut loolu washmu la te yàlla rëbb yéen islam nee na yàlla rëbb na kuy def washmu. bu dee peinture buñ ci taf la it nag bu dee loo xam ne day tax ndox mi du mën a àgg ci dara yi du dagan ndax su boobaa day tey nit ki mën a jàpp day mel ni émail daganut ngir loolu. xëy na bu muccee ci yooyu nag ñu xool liñ ci dessin lan la bu dee lu am roo la loolu daganut ñu di ko dessin ci kaw yaram bu dul loolu nag nga xam ne ab rafetal rek la te ki ko defit
borom këram rek tax mu di ko def nga xam ne da koo taaro waaye keneen du ko gis ku du borom këram te ki ko defit ku mën a gis benn mu defal ko boppam wala koo xam ne fa mu ko def du aro joo xam ne keneen mënu ko gis waaye jigéen yaramu jigéen li ci ëpp daanaka lépp awra la joo xam ne keneen du ko waru koo gis su boobaa it daf ko du dagan suñ ko defee ba noppi it keneen di ko gis ku dul borom këram dagan kon daal li gën a am solo ci yooyu mooy yu mel noonu julli du koy moytu ndax bariwul njariñ te li ci la ci lor ci bari na te doon mu dugg ci buntu li ñuy tere moo gën a jege wallahu taala alam mbokk mi laaj ne jigéen joo xam ne dafa amoon borom koor ga weesu fayu ko nag ndax sàggant ba Ramadan dellusiwaat ñu ne ko boo koy fay da ngay lele bu fekkee ne amul lu mu lele ndax moom borom këram moo koy defal wala da koy wàcc waaw kooku bu amul lu mu lele bor la bu nekk ci loosam saa yu ko mënee mu xam ne war na ko waaye moom moo def mooy gi tax ñu sant ko mu lele ko moom la war borom këram nag bu ko neexee mën na koo may dimbalee ko waaye nekkul lu ko war moom la war moom jigéen ji kon su ko amut saa yu ko amee na xam ne ñu ci loosam wallahu taala alam mbokk mi laaj ne na ko war bu bëccëg ab tukki dékkal ko mu war a génn dem ndax day sañ a dog wala nu muy def waaw kuy tukki de mu dog kooram dagan na waaye daa am charte bokk na ci charte yi bis bi ngay tukki ngir nga sañ koo dog dañ fiy jóge njëkk fajar nga xam ne yow laata ñuy wax jàpp jot na fekk na génn nga dëkk bi kooku sañ naa bañ a woor bis boobu waaye bu fekkee da ngaa fanaan ci dëkk bi ba xëy bis boobu da ngay woor soo wooree nag ci tukki bi dem ba fa nga jëm bis yi nga fay am nag bu sarti sañ a dog dajee ci yow nga sañ a dog bis yooyu waaye bis bi ngay tukki daal moom ngir nga bañ koo woor nañ fi jógee njëkk fajar jot waaye bu la fi fajar xasee fekk da ngaa war a jàpp woor bis boobu boo ko xasee woor nag da ngay nekk ba dog jot nga door dog kon foo mën a jëm ci yoon bi bu dog jotee fu mu la fekk dog jot foofa ngay duggee kon doo xool fi nga jóge woon doo xool fa nga jëm waaye fi nga toll bu fi dog jotee rek dog jot na ci yow nga dog saa boo doxee ba toll ci dëkk boo xam ne nañ la dog jot na yow yaa ngi ci dëkk boobu dogale itam wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na diggante waxtu dog ak timis ñaata minute moo fi dox dara doxu fi waxtu timis ci la ñuy dog dañoo sant ñu woor ba jant bi so foofu jant bi so nga xam ne fi la timis tàmbalee foofu la dog tàmbalee kon lii xamle ne waxtu dog jot na mooy timis jot na kon li doon cosaan mooy dañuy noddu xëy na léeg-léeg ñu wut yeneen jumtuwaay ngir barab yoo xam ne mën naa am bu doon nodd gi rek du fa àgg mooy tax ñu wut yeneen jumtuwaay waaye li gën mooy bu waxtu jotee nañu noddu ngir xamle ne julli jot na dog jot na su ko defee ki nga xam ne moom daa wóorutoon te war a julli su bëggee julli ci njëlbeen waxtu mën a julli moo gën yeexee nodd gi ñi nga xam ne warul leen ngir am nañ ngànt duñ mën a julli ci bopp waxtu di nekk nodd gi jàpp ne julli daa jotagul te fekk waxtu wi ñu wax ne dog jot na waxtu woowu mooy waxtu nodd gi kon li gënoon rek mooy bu waxtu jot te dog jotee nañ nodd ngir xam ne waxtu jot na julli gi nag mën nañ ko xëcc tuuti xëy na ndax muxtaarum timis gàtt na dëgg la waaye gàtt gi it ni ko nit ñi foogee demul noonu gàtt na ci boo ko xoolee ci yeneen julli yi waaye dañ lay wax ne la bu waxtu wi jotoon sangu war la nga sangu solta yére ñu nodd li xam julli sëlmal noonu la toll nga xam ne bu fekkonte ne bi waxtu wi jot fekk na nga def yëpp sañ ngaa xaar lu toll noonu door a julli day mel ne gàtte wut noonu ñu jàpp ne saa buñ noddee rek ci saasa sax dañoo war a julli demul noonu mën nañu noddu xaar tuuti donte it nag bu dee dog moom liñ ci gën a santaane mooy bu jant bi sooyee nga dog julli timis door ndog naa ko faral di wax ni ñi def ba yëpp ndogu la dañuy ndogu jooru julli timis loolu nag daa mel ni bokkut ak li sunna si yonent bi aleyhi salaam jàngale woon moom daan dog ci ndox wala tàndarma ak ndox julli ci timis bu ñëwee door ndog kon loolu mooy cosaan saa boo fi jëfandikoo lu yàgg nag ba muxtaarum timis raw la suba day mel ne yaa ngi xañ sa bopp aw yiw te it du ngànt nag dëgg-dëgg yeexe ko kon manis naa dog julli timis ci muxtaaram bu ñu ndogoon nañu door ndog waaye waxtu dog ak waxtu noddu timis mooy wànni waxtu yi wallahu taala alam bokk mi laaj koo xam ne nee na su wooree day jeex goo xam ne day ñëngu ci put gi waaw jeex ji de bu fekkee indaale wut aw ñam dara nekku ci bu fekkee da indaale ñam nag loolu moom benn mu doon dugg ci biir wàcc wala mu dugg ci biir gàll loolu nag bu fekkee ne tëyu ko li génn bu dara delluwaatul
yàqut koor gi. waaye bu génnee ba ñëw ba ci gémmiñam delluwaat nag su boobaa koor gi day yàq, day fay bis booba. waaye bu dara génnul moom moo sëqat ak yeneen ñoo yam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne nee na waxtu yi muy jógee këram waxtu julli suba du jot, te balaa àgg fa mu jëm waxtu wi weesu, muy laaj ba xam ndax sañ na ko julli balaa génn wala déedéet suba dee su ko julli te waxtu bu jotut. waxtu yiñ maye nga julli ko door a dem waxtu bukk ci. sañ naa boole tisbaar mu yóbbaale takkusaan wala timis ak gee ci ko doon départ di jëm foo xam ne bala nga fa àgg waxtu wala jeex. waaye bu dee suba moom kenn du ko julli te waxtu bu jotut. kon li ko war mooy bu waxtu dem jotee mu dem fu ko julli dabe bu mënee julli foofa, bu ko leeree ne balaa mënta àgg julli ci waxtu yi, nga xam ne balaa àgg moom leer na ko ne waxtu yi jeex tàkk moom maanaam jant fenk, kon li ko war moom julli ci yoon ci nam mën a jullee. bu fekkee lu dugg la mënta taxaw mënu ko wax ba mu taxaw mën naa julli ci biir lam dugg boobaa ngànt lay doon loo xam ne julli ci waxtu wi ci anam gam mane moo gën nit ba waxtu wi jàll mu doon julli. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na mbirum planning familial ndax lislaam nangu na ko. waaw bu dee faju day lislaam nangu na ko. koo xam ne ay docteur yu maandu yu jub ñoo saxal ne kii bu amee doom fii ak nangam mën na ko wàññi nangam, su boobaa sañ nañoo def pexe yoo xam day tax doom ji bañ a jege ci anam yi dagan. amaa def ko rek ngir bëgg a soreel am ngir soreele waaye amul genn sabab, loolu moom moo dagan. njurum doom bu jege gi dong du ayib, am nañu seeni doom di jege te dara du leen wàññi dara. kon du ne jege gi rek ayib la, déedéet. waaye day fekk nit ki wéradi yor ak wéradi goo xam ne ci moom wala ci doom yi yu tax ñu ne ko njur mu jege mi baaxul ci yow, su booba nañ ko faj. bu àggee ci sax nag sañ a dagg njurukaay ji ngir mën tujur, ndax bu amatee doom bu dana faatu. loolu bu dee ba xam-xam wane ko su boobaa loola faju la. waaye li nga xam daal moom mooy lislaam du gërëm mukk mooy koo xam ne jékki-jékki ne moom daal li mu jur doy na kon da koy taxawal léegi doyal na, wala boog daa bëgg daal doom yi bañ a jege. ndax ñaari ñi koy wax ñëpp néew ay doom lañ ci jublu. diir bu ñu lay def bu soree jenn soree gi daanaka doom yi néew la fay am, daa di sàddu. te nag nañ bàyyi xel ne yéen islam daa waxoon ne na ngeen denc ñoo xam ne dañuy jur ay doom yu bari, ndax su yomal xeam mais damay ëppalante yéen, damay ëppalanteeg xeet yi ci des. ndax yomal xeam yonent bu la ëpp ak njaboot ëpp la tuyaaba. kon daa bokk ci jublu lislaam takk ay soxna yu jur ay doom yu bari. su ngànt amul di ak wéradi ak néew doole, su boobaa nag bàyyi ko muy jur doom nu ko yàlla may mu jël, loolu mooy li gën. wari su ko nos wari su ko wàññi. su wéradi amee nag wala ngànt nag subaa nag sañ si na ko ndax bu fay la. allahu taala alam. mbokk mi laa nee na ku doon julli tisbaar am ñaar rakka fàttee taaya ba jóg taxaw, bi mu taxawee nag daal di àggale julleem bi mu noppee sujjóot xabla salaam, muy laaj ba xam noonu la war a def wala déet. waaw loolu di la nga def ci mazhab bi, maanaam ku fàtte sunna bu mel noonu dañ koy sujjóotul xabla salaam, kon dafa wàññi ci julli gi. kon boo taayaa ba sëlmal dese ko ci lay sujjóotaat ñaari sujjóot taayawaat ba ci abduhu wa rasuluhu sëlmal. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ñaar rakkay fajar jullee ko ci jàkk ji ak jullee ko ci kër gi lan moo ci gën. ñaar yëpp de dagan na, waaye dafa mel ne nag buñ sukkandikoo ci xadis bi jullee ko ci kër gi moo gën. xadis bi wax ne naafile yi julli yëpp yi ci gën mooy nit ki di ko jullee këram lu ci dul farata. yonent bi islaam wax na loolu, lu ci dul farata nga jullee ko sa kër moo gën. waaye nag moom yonent bi islaam daan na jullee yenn rawaati bi ci jàkk ji, wane ne kon dagan na, doonte jullee ko ci kër nag mooy li gën. wallahu taala alam. mbokk mi laaj jigéen ji doon sëy ba mu yàgg nee na mu bëgg a tas, kañ lay fay alal. waaw fay alal de mi ngi am ci jigéen joo xam ne daa bëgg a tas ci ab sëyam te lor waralu ko. xam naa da doon sëy bu yàgg daal mu jékki-jékki daal ne soxlaatu doyal na daal bëgg a tas, xam ne amul jenn lor ju tax mu bëgg koo def. kooka sañ naa waxataan ak borom këram luñ juboo ci alal mu fay ko mu bàyyi ko. bu fekkoon ne nag daa loru ci sëy bi moom sañ naa ñaan baat ngir lor ji dakk. su ko borom këram nungut wàcc sañ naa dem ci yoon. su yoon gëstu soo ba xam ne kii kat mi ngi loru sañ naa forcé borom kër bi mu bàyyi ko. waaye bu lor amul nag foofu la ñuy ñaani baat lañuy dugal fay alal nga xam ne moom moo bëgg a bàyyi rek ci coobareem, waaye amul jenn lor ju tax bu tax mu bëgg a bàyyi. su boobaa nag la muy joxe mooy li ñu waxaale ba juboo ci moom borom këram, amul fenn fu mu ko tënk nag.
lépp luñ juboo ci ne boo joxee nangam wala kaay ma joxul nangam te nga bàyyi ma buñ ci juboo lislaam dara nangu loola wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dañoo wax ci xadis ne bu ramadan dikkee dañuy tëj bunti sawara yi ubbi bunti aljanna yi mu ne ndax loolu day tegtale ne kon ku faatu ci weer wi da ngay tàbbi aljanna jàpp mooy loolu lay tekki nag maanaam ndax àjjana moom kenn tàbbigu fa ñu faatu it ña nga bar sax ci geneen dund la ñu nekk waaye li muy tekki rek mooy lu baax yomb na ab safaan daa gën a jafe seytaane mi doon jax-jaxee nit ñi di leen dugal ci safaan léegi néew na doole ba bu weer wi jeex lu baax it gën naa yomb loolu la xadis bi bokk na ci bokk ay maana bu ñor waaye tekki wut ne ku ci faatu tëj nañ sawara kon day daal jawale aljanna kenn demagu fa nit ñi bar sax la nekk bis benn ci taxawee bañ àtte jaam ni ci la ñu door dem aljanna wala ñu dem feneen wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na manifestation yi am nit ñi di laaj ay àq yu leen joxut li àtteem ci lislaam waaw bu ci tooñ nekkul day dara nekku ci nag anam la ci wane naqar woo am wala boog doxiinu àdduna woo xam ne ñi ngi ko seqal lu mel noonu ci lay mooy tax ñu dégg la li ci am solo moom bul yàq alal jàmbur bul gàllankoor nit ci loo xam ne ak xam bu ci loolu amul rek dara nekku ci waaye saa boo xamee nag nit ñi dañ cee jublu lor nit ñi ndax bu fekkee dañ laa tooñ ba tax ngay fésal sa naqarlu it warta tooñ keneen ak tooñ de su ko fay ak tooñ kon bu muccee ci yooyu daal nit ki sañ naa daf lu mel noonu ngir wane aw naqarlam rawatina bu dee ci ña ngi ko seqal ci lu mel noonu dong mooy tax ñu dégg la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nisaa bi azaka ci xaalis lu muy tollool loolu saxut fenn juróom-ñett fukki garaam ak juróom or yi nga xam ne bu ñuy gas or moom la ñuy génne ci pax mi njëkk ñu ciy liggéey or boobu gramme bi li muy jar waxtu wu ne bu ñu ko multiplier juróom-ñett fukki yoon ak juróom loolu mooy asak mooy nisaab kon waxtu wu ne nit ki mën naa xool wala laaj ñiy yëngu ci fànn googu juróom-ñett fukki gramme ak juróom ci or boobu ñu wax nga xam ne mooy or biñ defagu dara ñaata lay jar buñ la waxee ñaata la nga multiplier ko juróom-ñett fukki yoon ak juróom lu mu la jox loolu mooy nisaab wallahu taala alam. mbokk mi lay nee na koo xam ne dafa nekk bitim réew takk fa koo xam ne amul diine muy laaj ba xam ne kooku bu génnoon àdduna ndax ndaw si dana ko tënji wala déet ak sëy boobu la ci lislaam wax ci lislaam la dub sëy ci lislaam li tax sëy dagan mooy nit ki muy sëyal doon ab jullit ne moom wala mu doon bokk ci ahlu kitaab doon ab chrétien wala ab juif bu dee ko amul diine wala ko weddi yàlla ñu mel noonu sañee suta leen takk boo ko fase it fasu kon dañoo àndoon di mooy yàlla waaye loolu du sëy wallahu taala alam. mbokk mi laaj soxna soo xam ne boroom këram daa faatu fekk mu toll diggante ñu teg ci ñaari waxtu mu am doom muy laaj kooku luy atteem mooy iddaam jeex na ak muuroom jeex na ndax jigéen ju toll fenn iddaam ci sëy buñ ko fasee ak bu boroom këram faatoo ñoo tolloo mooy saa yu amee doom rek matal na kon ñaari waxtu yooyu mooy iddaam mooy tëjjam wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ndax nit sañ naa rey rabi àll yi ngir am lu mu cee jëfandikoo ci wàllu faju bu dee jëfandikoo gu dagan nga te ñu rendi ko nga xam ne du medd ndax rabu àll boo ko reyee ci lu anam rendi medd la te boo xasee medd lépp sobale doon te sobale su ko fajoo kon bu fekkee ne day loo xam ne dañ naa la lekk ko lu dagana lekk la ñu ne la boo ko rendi woon lekk ko baax na ci wéradi gi suwaa sañ nga ko rendi fajoo bu dee lu mel noonu kon na nekk faj moo xam ne lu dagana fajoo la waaye bu dee lu ñuy jëfandikoo ci njabar moom daganu njabar dara daganu ci moom bu dee loo xam ne nag lu dagana lekk la ba noppi ñu lewetal ko rendi ko ni lislaam santaane ñu rendee ko noonu ñu ne nag cër sàngam ci moom nit ki bu ko dee lekk bu ko jariñoo bu ko lekkee baax na ci wéru dem sàngam su waa sañ na ko jëfandikoo ci anam kooku wallahu taala alam.